ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان. بسم الله بارك برمتوا. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. asalaamaaleykum mbokk yi ñu teewlu fii ci Dégâts TV mbokkum taalibe Abdoulaye Seydou nga xasida yi mu leen di nuyu di leen siyaare di leen jox seen wàccuwaay fas yéene dikk ak yéen ci li nga xam ne mooy naafilay bis bi. mbokk yi tey la alxamis fukki fan ak juróom ci weeru koor ñu toll ci ñu war a dugg nag guddi fukkeel gi ak juróom benn. mbokk yi guddi fukkeel gi ak juróom benn bu ñu julli ñaari rakka bu ci ne bu jàng ca faatixatul kitaab benn suuratu sulsilati fukki yoon ñii naan ko suuratu zilzaali muy isaa sulsilati lardu silsaaliha fukki yoon mu na ko def loo dees na ko ca bindal tuyaaba ju bari te dees na ko jéggal bàkkaaram yëpp. bu nekkoon ci njàqare it yàlla dana wuñu njàqare la te dana ko wattu ci balaa yëpp àdduna ak laaxira te dana ko musal ci ak ñàkk, dana dolli am koomam, dana wàcc ci moom yërmandeem te buy tàbbi àjjana ci ñi gën ci xeet yi lañu koy boole kon loolu mooy julli gi ak njariñ li. kon ñu fas yéene dikk ci li nga xam ne mooy salaatu bis bi tey mooy allahumma salli ala sayyidina wa mawlana muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima. mu ne kooku julli ku ko saxal ajjuma june juróom ñett fukki yoon balaa jóge fa mu doon jullee taksaan dees na ko jéggal bàkkaar yi juróom ñetti fukki at, bindeel ko tuyaabay jaamu yàlla juróom ñetti fukki at. kon loolu mooy salaatu bis bi ñu tàggatoo yéen foofu beneen yoon. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان.